salaam sama gars yi da leen jàmm seen YouTube l'amour bi gën a nar a neex ci série Lady Diama mooy diggante Bass ak Yacine bu leen xoolee ñoom ñaar da nga xam ne mbëggeel gu nar a fidèle mbëggeel gu nar a neex moo nar a am seen diggante malgré gis ngeen jamono ji fi ñu toll ñoom ñaar seen situation mais loolu lépp signal la bu fort buy wane mbëggeel nga xëy nar naa dox seen diggante ñoom ñaar nag li tax Bass génne Yacine kër gi jamono jii nii kersa bu dox seen diggante la ndax lan li Yacine dégg mu xam ne Yacine dégg na ko ba pare muy dund ak Yacine ci kër gi chaque jour di ko teg bët day xaw a métti ci moom trop te jamono bii bu ko mënoon dàq définitivement daf koy dàq mais ku ko mënu koo dàq nag li mu mën a def mooy commencé di créer benn espace seen diggante ñoom ñaar tey jii bu ki nga xam ne moo di Yacine kon newu nekk ci kër gi rek parce que këram bu fi ñëwatee stress lay am ndax affaire bi day doon charge ci moom ndax bu xamee Yacine dafa topp ci ginnaaw bëgg ko ba pare moom mu topp ci jabari jàmboor Yacine yëg loolu noonu day daal di doy waar ci côté am day daal di doon loo xam ne day compliqué trop mais nag Yacine dégg mu dégg affaire bi am na benn avantage pour moom ndax ki nga xam ne moo di Bass dana réclé waat au moins xam ne li muy topp du dëgg comme que loo xam ne si ne yaa ngi koy topp mais bu la nit déggee nga ruus loolu xam nga ne du dëgg du yoon loolu dina tax ki nga xam ne moo di Bass nag dina xalaataat bu baax a baax mais Yacine gis ngeen def na yëpp jigéen moom bu la bëggee en général dem ba xam ne ay problème commencé naa am seen diggante mënatut la jot ci yow lu mu mën a utiliser pour mën laa jot da koy def fi ne Yacine li muy def nii defu ko ngir dara da ko def ngir bëgg a tàqalee diggante Lady Diama ak ki nga xam moo di Bass pour moom mën a am occasion pour dugg ndax ki mu woo mooy ex jabaru ki nga xam si ne moo di Bass moo jur xale bi moo tax mu jaar ci moom di ko expliquer que ne Bass day njaalo ci biir kër gi te lii mën a détourné xale bi maanaam mën a dem ba xale bi affaire bi fees ci boppam loolu lépp affaire yu jaxase la mais li mu ci bëgg mooy Lady Diama ak Bass séparé wu définitivement ndax jàpp ne ne kee bu ñëwee tegal Bass alxatiir dana tax Bass rikki la ci diggante ak Lady Diama ndax doom ji ndax Bass moom ku ne xam ne dafa bëgg doom ji boo na xoolee comportement bi mu yor ci di ko toppatoo toujours jamono ji moom li ma leen xamal mooy mbëggeel bi nar a dàq ci série bi moom man ci Bass la wasiyante ak Yacine xaw ma nag yéen seen gis-gis lan la ci maa ngi koy xaar ci commentaire yi ba xam ndax gis ngeen ne amour bi am lay doon wala amour impossible lay doon maa ngi xaar seen réponse ci commentaire sama gars yi bu leen fàtte aimé vidéo bi nag te ngeen like ko bu baax a baax bu def seen bi rek maa ngi lay invité nga abonné dañ koy waxtaanee toujours suñu série préférée jaajëf